journaliste bi di wuyoo ci turu Pape Alé Niang jamono ji ñuy àdd ngeen di teewlu mbokk yi moom nag dafa mer ba futu dara nag waralu ko lu dul contrôle judiciaire bi nga xam ne moom lañ teg ci aw ndondam moom mii di Pape Alé Niang nee na ñi ko teg loolu nag dañ ko bëgg a naqaral di ko xoqatal loolu dongul lañ ci jublu ndax buñ demee ba di ko wax ni lii di métier mi nga xam ne moom la Pape Alé Niang daan def mooy wàllum journalisme maanaam tasum xibaar dañoo dem sax ba aaye ko te Pape Alé Niang dem na tamit xam le ne moom buñ demee ba di ko aaye loolu moom ñu tëj ko ci kaso bi ndax dong ñoo yem ndax moom loolu moo di métier da nee na moom ñu ci kaso bi leen dong leen utale ndax moom Pape Alé Niang nee na bu téenee dina gis asamaan si na gis jant bi waaye ñi ci kaso bi duñu gis jant duñu gis asamaan nee na loolu moo leen utaleeg loolu moo ko utaleeg ñi ci biir prison yi wax na itam moom Pape Alé Niang ndegam dañoo dem ba di ko tere métier mi nga xam ne ci la yaakaaroon doon ci surtout lu mook njabootam muy métier journalisme ndegam dañoo dem ba tere ko amaana sax dina fa jaaree daal di koy bàyyi boo moytu nag dana ko bàyyi moom mii di Pape Alé Niang ba tey ñu àddu wax ci leneen lu ñeel mbirum sëriñ daara bi nga xam ne daal di nañ ko teg loxo moom nag mi ngi wuyoo ci turu Moustapha Diédhiou moom nag police daal di na koy teg loxo waaye ba léegi jotaguñu benn xibaar buy firndeel ne lii tax ñu daal di koy teg loxo waaye ci liñ mën a jàpp rek mbokk yi moom mii di sëriñu daara boobu nee nañ dafa ànd ak kii di président Ousmane Sonko amaana sax lii tax ñu daal di koy teg loxo waaye lépp lu si tukkee waat ci xibaar daanu leen ko dëgtal fii ci AVS TV di leen wax ngeen wéy di abonné tey activer cloche de notification bi loolu dinañ gën a jàppale ci suñu cadre liggéey jërë ngeen jëf.